Lan lañ la wax ci téléphone leen mën ngeen wacc ngeen ñibé won ma ngi leen di jitu boss gis nga heure bi jot gis na heure bi jot kay ci suba ak légui ñoo ngi tok fi di naan ngelaw gis suñu client gis mu dal lu wacc ñi ñibé lu problème bi yaangi ci jamm wa wa ma fi la atu deuk c'est la police atu atu wa fi la deuk ma nga def ah atu fi la deuk anatu atu men fi la ki anatu eh waxtani ko may ci problème bi wa ñi ba jamm leen dal mu ma sé jot kenn birom la dem sama wax du ci bari li mënul xaar ya manewon gennel sara biscuit nen dalu ciara altine ya jallor mara dem ci ne kuma mëna war karama ko yow xamato dara da ngay fa ni ma fo mango ni ma fo mango ya manewon gennel sara sama wujubi dal nama abat ak la bëgg